ñu maase déglu sëriñ bi. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu sant suñu borom bu baax di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di sant sëriñ Tuubaa xaadimu rasuul di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba lim yéene liggéey sëriñ Tuubaa lépp mu def ko nam ko bëggee. di ko ñaanal mboolem jabar suñu Tuubaa gépp di ko ñaanal mboolem taalibe yëpp di ko ñaanal jullit ñëpp di sant suñu borom bu baax ci bis bi ci turu sëñ Abdou Wahab Diop di xalifab sëñ Bassirou Diop samba khary daam ak ci soxna May mën a Diop mi nga xam ni mooy mag ci njaboot gi ak mboolem njaboot sëñ samba khary daam sëñ Bassirou Diop samba khary daam gépp ñoo ngi sant ci bis bi suñu borom di ñaanal di jot li cant képp koo xam ni teew nga fi ca yàlla rek tax akuk bokk akuk taalibe ñu ngi sant bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ni mooy borom bis bi te jiitu ci mujj ci ñu ngi ko ciy sant bu baax li ko ca war lépp def na ko ci ñu ngi koy ñaanal suñ borom dolli ko fee bàyyi dolli ko wéral ba li mu yéene liggéey lépp mu def ko di jot li kàddu cant rek xam naa waxtu yi moo xat moo tax ci mbooleem njabootu Kër Manumbe gépp di ko tàmbalee ci waa askanu kokki ndax Kër Manumbe ci biir kokki la bokk ñu ngi tàmbalee ci askanu kokki di jiital sëñ Xabban Diop ak mbooleem waa kokki yëpp sëriñ Baara Diop ak mbooleem njaboot sëñ Manaar gépp ak njabootu Kër Manumbe gépp ñu ngi leen di jiital cant bu baax di teg ci cant googu loxo sëñ Mahmadan Diop mi nga xam ni moo teew di xalifa sëñ Naar Koso ci ànd ak ñoom suba ba léegi sëriñ Baara tamit yebal na fi ak njabootam yëpp ñu teew fi ay rakkam teew na fi sëriñ Cheikh Diop mi ngi ni teew ay doomam di sëriñ Taala Diop mu sëriñ Njekk ak mboolem njaboot gi ak sëriñ Mbàkke ñoom ñëpp ñu ngi nii ànd ak ñun sëriñ Cheikh Diop di xalifa sëriñ Ceerno Dégén moom it xëy si na fi ak mboolem njaboot gépp sëriñ Fàllu mu sëriñ Ceerno Dégén mi ngi ni teew kon buñ leen tuddee tudd nañ mbokk yëpp di nuyu sëriñ Abdoulahad Mbàkke mi nga xam ni moo fi teewal sëriñ Cheikh Mbàkke mu sëriñ Abdou Latif ci njaboot sëriñ Abdou Latif suba ba léegi ñu nekk fi niñ ko waxee léegi dañoo feddali kóllëre jokku bokk tax ñu tuddee ko sëñ Abdou Latif boole ko ci fàttaliku ak ci ñaanal ko boole ko xaritam ba mbokkam ma di sëriñ Samba Khary Daam ndax sëriñ Bassirou Diop ba muy def bis bii dañuy woon sëriñ Samba Khary Daam la koy def di ci fasaale sëriñam ba sëriñ Bassirou Mbacke Xaadim Rasul ak waajuram ba soxna Khary Penda Fall ni ñu bu ma fi jógee na ngeen koy def na ma ko daan defe ca ko ci sama ciy fasaale kon nag ren ñu tuddee ko sëñ Abdou Latif ngir njokk mbokk ni ko sëñ Abdou Lahad waxee léegi moom it mu ñor leen lool sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xam ni mooy xalifa sëñ Abdou Latif ñëw na fi fan yi weesu andi fii teraanga wax ñor gi mu ko ñor ni bu bis baa dana yebal njaboot gépp ci njaboot gépp ñëw nañ te loolu rek lañ ci jublu woon mooy dundal mbokk gi dundal kóllëre gi te sëriñ Cheikh Mbacke taxawu nañ njaboot gi xam ne lañ seqoon te jàpp na ko mbooleem njaboot gépp di sëriñ Fallou di sëriñ Moustapha ñoom ñëpp xam nañ loolu jàpp nañ ko ba sëñ Jiili moom it ñoom ñëpp ñëw nañ fi joxe seeni teraanga kon nag yàlla na suñu borom fay leen ñu ngi jokk bokk gi te ko gën a feddali tey ñaan liñ fi jàng def ci lu baax lépp suñu borom boole ko sëñ Abdou Latif ak sëñ Samba Khary Daam ak mbooleem jullit yëpp ñi ngi sant waa Kër Manumbe yëpp niñ ko waxee léegi buñ tuddee sëriñ Baara tudd nañ ñëpp ñi ngi sant dëkkandoo yi ñoom itam di leen ñaanal bu baax taxawaay bi ci bis bi ràññeeku na lool ca tàmbaliñ ko tey naka jekk noonu la ñuy ànd ak ñun buñ ko tegee ci loxol sëriñ Mor Jenn mi nga xam ni moo fi teew man nañ koo teg ci loxoom mu jottali ko kilifa yi ak mbooleem dëkkandoo yëpp ñi sant sëriñ daara yi sëriñ Abibu Daraame sax mi nga xam ni moo jiite woon njàngum alxuraan mi waroon naa jël kàddu waaye xataayu waxtu yi moo tax waaye ñi ngi teg cant gi ci loxoom ñoom it ànd nañoo ñun jàng nañ fi kaamil yu limu ñu bari tamit jàng nañ seeni daara indi lim yi daa bari ba mënuñ koo jàllale waaye jàng nañ fi lim yu am solo kon nag yàlla na suñu borom nangu lépp te boole ñu ko te nangul leen seenub liggéey barke Sëriñ Tuubaa ñi ngi sant daayira yi ni ko Sëriñ Cheikh Diouf wakaana xaqan waxee léegi buñ tuddee daayira yi nag suñu xel dem ci suñu xarit ba Sëriñ Modou Diallo ñu ngi ñaan ñëpp ñaanal ko suñu borom dolli ko yërmande ak njëggal moo daan ànd ak ñun bis bi tam ñoroon ko lool itteeloon ko lool mu àndoon ak ñun lépp àndoon ak suñ bas lu baax ñoroon ko lool mu nekkoon ci kon nag yàlla na ko suñu borom dolli yërmande ak njëggal ñi nga xam ne ñoo fi nekk tam suñu borom bàyyi leen fi te yàgg fi yàgg koo ñaanal
waaye daayira yi sant nañ leen bu baax ndax liggéey bépp ñoom la ca bañ desee weer ba léegi ñi ngi ànd di ko waajal di ci waxtaan di ci sottantey xalaat moom it mu ñor leen lool kon nag sant nañ leen bu baax a baax yàlla na suñu borom fay leen. ñi nekk taalibe yi tamit ñi ngi leen di sant bu baax taalibe kër gi ni ko sëriñ Xaadim bi waxee léegi ñoom itamit seen jëf ràññeeku na ci bis bi xam nañ ni bis bi ñor na leen xam nañ na ko borom bis bi jàppe woon ñoom it jàppee nañ ko noonu kon nag indi nañ seenu ñaq ñëw laxasaayu indi seen alal def ko ci bis bi kon nag yàlla na suñu borom fay leen aw yiw ca barkeelal leen. ñi nga xam ne ñoo wër penc mi tamit tàmbalee ko ci baadaam saw di jëwriñi fii ak Xaadim Diouf ak kër Mor Saw ak kër Njaga Guèye ak kër Ndaara Diop ak mbooleem ñu wër penc mi ñëpp ñoom it léegi day mel ni foofu la màggal gi nekkee ñoom ñëpp ci màggal gi lañ bokk ba ci dëkkandoo yi ñoom ñëpp ci màggal gi lañ bokk jàppe nañ ko muy seen bis def ay teraanga yu bari def ko seeni kër kon nag ñoom yàlla na suñu borom fay leen te barkeelal leen ak dëkkandoo yi nga xam ni bàyyikoo nañ Dakar yi bàyyikoo fu sori ngir ñëw fekke si bis bi yàlla na suñu borom fay leen. sama rakk yu baax yi maa ngi leen di sant bu baax tàmbaleeg si Moustapha mii ak